huwal ayatul kubra du kuy dee ta duñ ko rey ragal yàlla moo tax foo ko gis moytu ndaxte moom du jëf luñ araamal mbaate luñ sib ta duñ ko jey ku koy jey bu dikkee ay waxam xam ne bii sëriñ ci bur yàlla lay sax faw nañ sant naa ko cey ku koy jey bu déggee ay waxam xam ne bii sëriñ ci bur yàlla lay sax faw nañ sant naa ko cey ci saawa yi laa yaakaar ju bëngën gi ak matal ci saawa yi laa yaakaar lu rëy lool ba ëpp cey sëriñ bi xameeful lan la nañ wax ne innahu huwal ayatul kubra sunu bëgg daa di joy karimun dama tekkil ma koy way tanaa ko yow cëral nga ma may leer amoo sikk yaa ka way karimun dama sellal ma koy sant tey gërëm mu may dolleeku tey sadd ngeen gi way karimun ku koy yaakaar sa yaakaar du tas ci tey te ëllëg da ngay gis lépp nañ sopp sax ci way ku may sóoru tey jéemal ma may sant saa sëriñ mi daaneel samay noon yépp bañ sax ci tudd way ku may sóoru moom lay sóoru man topp naa ci moom mu may xëcc tey bijjil ma may ñaan di moytu kay samay ñaan ci moom lay jëm li may moytu moo di jëm ci ay mbir yu dul bëggam ba tey ngëp ko ak di ngoy ku nee ñaan ma àggal yoon wa tey sant maa ka wax ma sax man ci ñaanal sëñ bi màggaa yi sant gay borom bi mayal sun waaja ay may yu koy bégal ci sak tànn yuy dolleeku bis bu ne ak di way mu doon may gu koy sellal damay ñépp mbég ci moom di leeral xol yi gaayam ñi tey tax ñu gën di way borom bi mayal sun waaja ay may yu koy bégal ci sak tànn yuy dolleeku bis bu ne ak di way mu doon may gu may àggal ci moom may ma ngeen gi leer ma koy sant tey kennal ko tey dandi wépp ay borom bi mayal sun waaja ay may yu koy bégal ci sak tànn yuy dolleeku bis bu ne ak di way mu doon may gu may dollil wéra ngeen gi gudd fan te may ñépp jàmm ak mbégte bañ bàyyi tudd oy borom bi mayal sun waaja ay may yu koy bégal ci sak tànn yuy dolleeku bis bu ne ak di way mu doon may gu may aaral samay ñoñ te may ma leer saxal ma ci ak tànnam soril lënt dàqi moy borom bi mayal sun waaja ay may yu koy bégal ci sak tànn yuy dolleeku bis bu ne ak di way mu doon may gu baaxal nit ñi naatal la naatutoon te àggal ñi des fii ñépp bañ làq ngeen gi may borom bi mayal sun waaja ay may yu koy bégal ci sak tànn yuy dolleeku bis bu ne ak di way mu doon may gu may tegtal la muy bëgg bis bu set ma koy xam ta ci sax faw tey dand wépp lay borom bi mayal sun waaja ay may yu koy bégal ci sak tànn yuy dolleeku bis bu ne ak di way mu doon may gu may tegtal la di njub mu neex ci man ma ci sax ta ci woo gaayi booleeg ñi sant lay borom bi mayal sun waaja ay may yu koy bégal ci sak tànn yuy dolleeku bis bu ne ak di way mu doon may gu may leeral mbiram mag ñi may xamal te may dollee di saddal ko ngeen gi waye borom bi mayal sun waaja ay may yu koy bégal ci sak tànn tey dolleeku bis bu ne ak di way mu doon may gu koy digtal samay way mu bég ci lool te may sant tey dàqal ma luy tax ma tudd way dañoo gis ma yi sun waaja muy wër di ngeen gi ñëw ñu toog fas ko yéene sant ak sant naa ko ciy dañoo gis ma yi sun waaja muy wër di gën di ñëw ñu toog fas ko yéene sant ak sant naa ko ciy gisuñ lenn jox nañ lépp sun waaja toog di xaar ku koy xaar na sam xal dal dangay am lu ëpp ciy gisal na ma wan maw yoon wéral na ma maa ko wax ca kaw sëñ bi moo raw ñépp moo jub te duñ ko jay xamal na ma may cëral na ma sant na li may gis ci say bët fi mu ne daa rëy ba jàll day ma xam ne sëriñ Tuuba waral lépp daa di toog di kennal ko tey màggal ko muy bàyyi ci man di ndey ku ne war di santi ñaan te alxaaji moo ci raw dama mel ne kuñ booleel ma yi ñépp far ma doy ku ne war di santi ñaan te alxaaji moo ci raw dama mel ne kuñ booleel ma yi ñépp far ma doy fu ngeen gis ki way lii muy xëccoo mbir mu dul mbiram sëriñ bi na ngeen far bàyyi léppam te ngëp ko doy fu ngeen gis ki way lii muy xëccoo mbir mu dul mbirum sëriñ bi na ngeen far bàyyi léppam te ngëp ko doy fu ngeen gis ma cib xëccoo lu dul sëñ bi bàyyi leen samay mbir ca bis boobee te ngëp sëñ bi sax di roy subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin addiya borom Tuubaa auzu billahi min ashaytaani rajim wa inni auzuha bika wa zurriyataha min ashaytaani rajim rabbi auzu bika min hamazati shayaatini wa auzu bika rabbi an yahdurun
bismillahi rahmaani rahim allahumma bi haqqi wajhillahi taala alkarimi salli wa sallim wa barik ala sayidina wa maulana muhammadin wa alihi wa sahbihi wa qadimihi xaadalahu llahu maxtaar lahu